ndeysaan diggante Daouda Gning Mambu Ndiogone deuxième round bi la ale o mbaye te o mbay waagu góor waa Somber Wali ndeysaan ñi bëgg waa Ndiogone ndeysaan mag ji bëgg naa la ziar naa la waaw dégg kuy bëgg Mbouloum TV maa ngi lay ziar di leen wax ngeen bës kolos abonné leen bës kolos bi waaw Nangan Sokone Mémorial Ya Khady Diouf le 17 novembre 2023 waaw